ñu sant yàlla bu baax di ñaan yàlla def ñu fekk ko ak jàmm yàlla def li nga xam ne moom lañ ci mébét yàlla sottal ko ak jàmm waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégalu baax. waaw xam naa ñuy delluwaat rek di santaat yàlla bu baax comme ni ko mbokk yi waxee bés la daal boo xam ne bésu alquran la di ci rendre hommage ak di ci fàttaliku góor gu baax googu nga xam ne moom léppam da ko jébbaloon alquran di muqaddam maam Seydi Hadj Malick muy maam Góor Sané Niang radiallahu taala anhu tombek nag ak centenaire maanaam bi mu faatoog léegi bi mu ren mooy téeméeri at yi mu def ci biir suuf macha allah ñu ko ci fàttaliku waaye nag di ci fàttaliku yeneen i mbokk yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon di dund ci kaw suuf waaye ñu nekkoon ñoo xam ne dañ daan bàyyi xel lool daara ji ki si njëkk mooy imam Mouhamadul Amin Mbaye ca Daara Mbayeen ak maam Biram Gueye di way juru président di Baba Gueye ak sama trondo di Baye Modou Sofi Niang ak maam Kumbaan Niang tabarakallahu di rakk ci soxna Kiné Adja Ngom Sey ak soxna Fat Dieye ñoom ñëpp yal na yàlla yërëm leen yàlla xaare leen aljanna ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu fas yéene leen cee fàttali ko xam naa programme bi incha allah bu ñu xëyee incha allah le 12 9h30 dinañu ubbi jotaay bi ci alquranul karim 10h ba 14h dinañ fa def tarib alquranul karim xale yi tari alquran tëjee ko nag ay spectacle yoo xam ne xale yi danañ ko def incha allah bu ñu demee ba 14h jàpp 15h ñu pause julli def yëfi mboojeen yi macha allah buñ paree ñu dellu siwaat incha allah 15h jàpp 17h ñu continuer prestation yi dinañ fa amal ay hommage yoo xam ne dañuy def ay rendre hommage jagleel ko maam Góor Sané ak mbokk yooyu nga xam ne ñoom lañ ci fas yéene fàttaliku beneen bi ci des mooy dinañ def benn forum boo xam ne dañ koy jagleel thème bi muy as-saqafa wal xadaara fil mujtama maanaam la culture et la civilisation dans la société sénégalaise après xale yi danañ fa yëkkati ay discours bi élèves yi danañ ko yëkkati invité itam danañ ko yëkkati ay discours parents d'élèves yi ndax yàllaa ngi dogal ni association bi muy association parents d'élèves yi ci jiital président Baba Gueye yàlla dafa dogal dañoo changé waatoon seen bureau bu yàggul dara bureau boobu nag am taxawaay boo am solo boo xam ne ñu ngi koy def boo xoolee ci suñ ginnaaw am na ay mool yoo xam ne jot nañ koo mool lépp rek ngir gën a yeesal daara ji mu gën a am taxawaay kon xam naa conférence bi incha allah lépp loo xamante ne yàlla dogal na ñu rootee ko ci rek incha allah ci yitte yooyu lañ koy def ñu ciy woo ñëpp buñ demee ba 17h jàpp 18h dinañ fi amal benn procès bi nag dafay wax ci wàllu aada ak diine gis nañ ne xeex bu metti la boobaak léegi suñuy maamaati maam ba léegi ñu ngi koy xeex mais solution amul incha allah xale yi préparé nañ ci benn procès boo xam ne fas nañ yéene daal atte li nga xam ne mooy diine ak li nga xam ne mooy aada incha allah buñ ci jugee ñu commencé def li nga xam ne mooy remise des prix buñ paree ñaanalante incha allah ba beneen jamono ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci jàmm yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysir ñuy woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn kilifa aada kilifa diine fa tabarakallahu ñëpp rek ñu ngi leen di woo fa tabarakallahu wàññi boo gis nag dana am jàppal diw ñuy jiital ci woote boobu suñu waa kër maam alxaaji Góor Sané Niang di leen wax ni seen bésu maam la ñu ngi ciy woo ñëpp rek di woo waa kër maam Basiru Si fa tabarakallahu di woo suñu waa kër maam alxaaji Balla Si bi ca Ndippa di woo famille maam Mor Basin Niang gi yëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala képp ku ñuy déglu daal xamal ne lii mooy sa invitation ñu ngi lay woo ci bésub alquran di ñaan borom bi yàlla ñu yàlla may fekke ak tal hada billahi wa tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon noonu rek la mbir mi demee kon dañ ciy yokkaat ay kàddu yu gàtt rek muy wàllam woote ña ngay woote nag génn nañ ci département Linguère région Louga ña ngay dem ba bitim réew ña ngay woo ñëpp du woo ku ñuy wax Matka ñi ngi lay woo si daara Soxna Kiné Niang di woo Ibrahima Sarr mi nga xam ne ma ngi sa Sapon ak Mor Talla Sarr nekk sa Sapon ñu ngi leen di woo si daara Soxna Kiné Niang dafa leen seen bopp te yàlla tax ñi ngi woo Mamadou Sarr nekk sa France ak Ousmane Sarr nekk sa France ñu ngi leen di woo si bés bi nga xamante ni vraiment daara Soxna Kiné Niang moom mooy def conférence fa si yéene taataan ay xéewal yoo xamante ni si julli di lay jóge ñu delloowaat ko si daara ji di woo ku ñuy wax maire Koura Gueye nekk sa France ñu ngi lay woo defalal sa bopp si daara ji nga xam ne bésu alxuraan la ñu ngi woo waa bitim réew bàyyiwuñu kenn
mboolem ku dëkk Jolof te nekk bitim réew ñu ngi lay woo defaral sa bopp te yàlla tax daara ji mi ngi nekk si gannaaw jumaay murit numéro téléphone yi ñu ngi si biir lépp incha allah da ngeen ko gis ngeen defal seen bopp te yàlla tax am na ay xéewal yi daan jóge bitim réew du ñëw si daara ji bu leen bàyyi def leen seen loxo bu baax a baax a baax bàyyiwuma kenn ku lim da ngay juum defal leen seen bopp ñu nekk bitim réew te dëkk daara Jolof daara ji nga xamante ni mi ngi nekk gannaaw jumaay murit di daara soxna Kiné Niang mbooleem classe yi fa nekk lépp ay doomu aadama rek ñoo ko fa def te doomu aadama yi yu ko fa def seeni doom jànge wuñu fa seeni mbokk defuñu ko nekkuñ fa kon lu tax ñu def ko fa dañ fay yaakaar suñu borom kon nag bu leen ko kenn dàq defal leen seen bopp te yàlla tax tàllan nañ suñu loxo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn mboolem ku nekk bitim réew na nga def li nga war a def ci daara ji te yàlla rek tax allahumma salli ala sayyidina muhammad yéen ñi nekk bitim réew yal na yàlla sàmm leen yokk leen seen i xéewal ba ngeen ñëwaat seen ak njaboot si barke yonent bi. waaw mbokk yi ñu dellu si waat rek di nuyuwaat ñëpp di ziare waat ñëpp xanaa di wax ne rek bés bi nag tabaarakallahu niñ ci tuddee kilifay diine yi noonu lañ ciy wooyee Chérif Doumou Haydara bu Daaru Salaam Ndogonu di xalifa Daaru Salaam Ndogonu di ci woo Chérif Islim Haydara wax dëgg yàlla koo xam ne seetaanu nit ci dara moom it ñu ngi koy woo ci bés bi tabaarakallahu di ñaan yàlla nañ fekke lépp ci jàmm di woo Serigne Cheikh Jooreel Mbacke bu Mbacke Bari tabaarakallahu ñu ngi koy woo di woo nag ki nga xam ne doomu Jolof la nga xam ne yàlla dogal na tey muy président assemblée nationale mu di Alhaji Malick Ndiaye moom it ñu ngi koy woo ci bés bi di woo ki nga xam ne moo di Samba Ndiobène Ka di maire dëkk bi wax dëgg yàlla tabaarakallahu moom it ñu ngi koy woo ci bés bi di woo ki nga xam ne moo di Idrissa Samb l'administrateur du fonds de garantie automobile moom it ñu ngi koy woo ci bés bi ndax taxaw na ci bés bi avant lii di ñëw kon bu lu mel nii ñëwee moom it dañ ko ci woo di ci woo Mamadou Ndaw tabaarakallahu moom it di inspecteur impôt domaine dëkk fii ci dëkk bi moom ñu ngi ko ci woo di ci woo Ali Nguy Ndiaye maire Linguère tabaarakallahu ñii ñooy kilifay aada yi ak kilifay diine yi ñu ngi leen di woo ci bés foofu waaye mën a nekk rek bu la 12 incha allahu taala ñu wisi ñu jàmm rek ndax alquran rek lañ leen woo bu ko defee loo gis lu ne am na ñoo xam ne ñoom lañ jël bés bi ren jaglelee leen ko wax dëgg yàlla ku ci mel ne ñii ñu dëkk mu di grande mosquée bu murit bii ren ñu jël bés bi parrainé leen ko wax dëgg yàlla jaglelee leen bés bi ndax yeew nañ ko kon tabaarakallaahu ñoom ñu ngi leen ciy woo di ci woo Daouda Thiam nga xam ne mooy directeur Source A wax dëgg yàlla moom it ñu woo ko bi mbir mi amee dem nañ waxtaan ak moom mu rafetlu ko xamal ne moom ci boppam comme mënta jàng alquran lépp lu ko nit woo ci alquran dana fab yiiteem ak dooleem def ci ngir mën a dabu li mu waroon a xam ci alquran kon moom it ñu ngi ko ci woo Alaaji Basiru Ñang Lumbal tabaarakallaahu mën nañu wax ne moom it ren dañoo jël bés bi jox ko ndax Modou Safi bii mu doon tudd moo bas bi ñoo bokk bàyyi di bàyyi ci Mamadou wax dëgg yàlla suñu jëlee bés bu toll ni jox ko yeyoo na ko di ci woo monsieur Modou Gueye moom wax dëgg yàlla di rakk ci président di doom ci Pape Birame Gueye mi ñu rendre hommage kon mën nañu wax ne bés bi daal dañ koo jël jox ko ñu ko xam ne ñoom ñoo koy yelloo kon Modou Gueye ñu ngi ko ciy woo di ci woo monsieur Abdou Ndaw transporteur wax dëgg yàlla mu dëkk ak ñun di nit ku baax ñu xam ci moom it nag mbaax lii xew ñu ne kon moom comme ñun ak moom ñoo dëkk nañ jël bés bi jox ko Serigne Ahmad Gueye bu suñu bàyyi Serigne Gueye wax dëgg yàlla moom it ci taxawaayam ak nu mu mel ci diine ji di jawriñu maam borom Touba moom it ren ñu jël bés bi jox ko monsieur Cheikh Seck commerçant di rakk ji Omar Seck moom it ren ñu jël bés bi dem jox ko jaglele ko nit moom it ñu ngi koy wax ne bés baa ngi noonu di ko jox monsieur Mamadou Guissé muy docteur nekk fële ci hôpital bi moom it wax dëgg yàlla ren jël nañ bés bi jox ko lii lañ ko parrainé ñi nga xam ne ñoom lañ ko parrainé it ku ci mel ne Ndeye Jooje Ndiaye bi nga xam ne responsable politique di ci El Hadj Malick Ndiaye dëkk fii ak ñun moom it ñu jël ren bés bi jox ko wan ko ne ñun ak moom ñoo bokk bés bi jox ko it nag ki nga xam mooy soxna Daba Ndiaye bi nga xamante ne bii ne mi ngi dëkk fii ak ñun di doom ci Pam Ndiaye ak Ndeye Jooje Jaw wax dëgg yàlla di nit koo xam ne diine rek moo ko ñor bu nun koy waxati koo ramee sa daanaka bu ñuy def lépp julli yi ñu def fii ci jàkka ji day ñëw teew si mën nañu wax ne kon jël nañ lu rafet jox ko kon moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla maam koddu laax ku ne xam ne ndeyu daara ji nga xam ne moo fi ne di gànna laax moo maam koddu ñoo bokk ndey ak baay kon moom it buñ jëlee bés mel ni jox ko ñu ngi koy woo ci bés bi di ko joxit nag maam Kumba Siise wax dëgg yàlla moom it di ku baax ñu jël bés bi jox ko soxna Daadu Samb dëkk fii nga xam ne moom it borom këram ci lii Oustaz Mouhamed doon yëngu ci la doon yëngu kon buñ jëlee lu mel nii di bés alxuraan jox ko yelloo na ko di ko joxin nag bàjjan Ndey Ñang bu lumbal bu soxna mu di soxna si Modou Mbaaj Njaay
wax dëgg yàlla di bàjjanti oustaz moom it bu jëlee lu mel ni jox ko kon moom it na préparé bés baa ngoog di ko jox nag soxna Nafilo li ma ci gën a neex nag ren géwal yi ñaara ngi ci muy soxna Nafilo nga xam ne moom diine rek moo ko ñor moom it wax dëgg yàlla ñu yëkkati bés bi ren jox ko Maram Maodo Lo tabaarakallaahu moom it ñu jël bés bi ren jox ko kon mën naa wax ne la ñu waxoon mooy ne daal bés bi képp koo ci gis mooy ne daal gëstu nañ ko ba xam ne nitu diine la nitu islam la ndax nit boo koy woo dang ca la mu ne ca nga koy woo te ñii ñëpp ku ci ne ban la contacter li nga wax mooy rafet lu bés bi di ñaan yàlla ñu fekk ko jàmm di ñaan yàlla it nag ñi ñu woo incha allahu taala dana leen wax heure boo xamante ni bii ne ñu teew si jox leen seeni place bu ko defee ñu ànd ak ñun bés bi di ñaanin nag di tirer attention mooy bés bi dañ ko jaglelee alquran woo leen ci alquran liñ bëggoon it képp koo xam ne ñëw nga wis ñi ñu ko tuddee nga ñëw nag ànd ak ñun teewal ñu waaye bi ñuy bañ mooy ñëw rek li ma yor joxe naa ko maa ngi dem bés bi daal liñ bëgg mooy ku teew si rek ànd koog ñun ba yàlla jeexal koog jàmm lii daal lañ ci doon wax di ñaanal yàlla ñëpp yàlla mi nga xam ne mooy eggale yàlla mi nga xam ne mooy jàppale te lu mu jàpp mu ñoŋ yàlla nañu yàlla jàppaleel suñu bés bi lépp luñ ci yaakaar ba buñ ko ci amee mën ko jëme waat ci alquran yàlla nañu ko yàlla defal lii daal lañ ci doon sànni waat ci ay kàddu salaamaaleykum